الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. تي نيجي بقى جان قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. كم نيجا قمين درس بن مججان جنجون نتي دارا. قال واخ رجلان ñaari waay te muy Yuusha ibnu Nuux wa Kaalab ibnu Yuhanna min alladina ca ña nga xam ne yaqaafuuna danañu ragal uteeg seen diggali borom. an'ama xéewee na allahu yàlla alayhima ci ñoom ñaar ba nga xam ne li leen Muusaa yónni woon def nañ ko ni mu waree te dëbbuñ ko ca dara. te digal nañ nit ñi tamit ne leen udxulu xaraf leen alim ci yéen albaaba dëkk ba. yàlla nag ne leen na ngeen dugg dëkk ba fa iza daqaltumuhu bu ngeen fa duggee fa innakum naka yéen xaalibuuna way not ngeen yéenay domine. mooy qissa Yuusha ibnu Nuux wa Kaalab ibnu Yuhanna. ñooñu nag ñooy ñaar ñi nga xam ne ci sët yi nga xam ne ñoom la Muusaa yónni woon ne leen dem leen ngeen gëstul ma mbiram gaañi. Muusaa nag dajale fukki nit ak ñaar ci naqi bi kenn ku ne mu ne la demal ci sa xeet nga gëstul ma xool nu ñuy def pour dugg ci dëkk ba nu ñuy def ba dugg Shaam. gannaaw yàlla nee nañ dugg Shaam léegi nag al foog ma yónni ay nit ñu gëstul ma naka la ñuy mën a def pour dugg Shaam. Muusaa nag daal yónni fukki nit ak ñaar délégué ay ministre isna achara naqiban kenn ku ne mu yónni la ci sa xeet. ñooñu nag bi ñu demee ne nañ ki njëkk a dajeet daf leen a lem rek bëgg leen a toroxal. jabaram ne ko bul def loolu bàyyi leen ñu dem te nga jox leen dara buñ demee buñ nettalee lii dana tax ñi des danañ ragal luñ bëgg a ñëw. bi nga xamee ne loolu xew na nag ñu ñëw biñ ñëwee Yuusha ibnu Nuux ak Kaalab ibnu Yuhanna wax leen ne lii nag bu leen ko nettali kenn lu may Muusaa ak Haaruna. fukki nit yëpp nag daal di wuruj dugg ci dëkk ba daal di saare xibaar bi ne leen Muusaa de mi ngi leen di bëgg a duggloo ci dëkk boo xam ne la fa ne ci ay kàccoor ay nit ñu mbëru ak ñu am doole bu ngeen fa duggee du baax ci yéen. bi nga xamee ne loolu xew na nag gaañ yi daal di ragal te yàlla waxoon na leen ne dugg leen rek bu ngeen duggee yéenay domine. wa alallaahi ci yàlla fa tawakkalu na ngeen wakkiilu in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. bu ngeen wakkiloo ci yàlla dugg ci dëkk ba yéenay domine te yàlla du leen seetaan. waaye nag gannaaw fukki asbaat yi ñoom dem nañ tiital leen wax leen ay wax yoo xam ne tiital na leen. seen tontu laa ngi nii bi leen Muusaa waxee ne leen dugg leen nag xaalu ñu daal di wax yaa Muusaa yow Muusaa inna fiiha nekk na ci dëkk ba qawman aw nit jabbaari na ñu di woy mëru wa inna naka ñun lan nadxulaha xaraftuñu ko abadan dappet maadaamu fekk ñu ngi sax fiiha ci dëkk ba ñun daal demuñ.
fadhab demal yow anta yow fadhab demal anta yow wa rabbuka ak borom sa fa qaatilaa ngeen xeex yéen ñaar ak ñoom innaa naka ñun qaaciduna way jëkki lañ haawunaa file fen lañ demut ñun demuñ qaala wax Muusa daal di wax booba rabbi yow borom sama inni nekk man laa amliku moom tima illaa nafsi ndare bopp sama wa aqi ak mbokk sama Haaruna ñun ñaar kese man daal awma lu may sama bopp ak Haaruna fafruux yàlla nga tàqale na yàlla nga àtte baynanaa diggante sama wa baynal qawmi ak diggante nit ñi alfaasiqiina ña di way gën topp Muusa ñaan na leen yàlla ne ko ñii daal ni ñu ma def rek yàlla ma àtte sama diggante ñoom qaala daal di wax fay naa naka baytul muqaddis suuf fay naa naka moom suuf soo te baytul muqaddis mooy suuf sell sa muharramatul lu ñu xaraamal la alayhim ci ñoom yàlla nag kon li Muusa ñaan mi ngi koy bëgg a nangu yàlla nee na dëkk ba xaraamal na leen ko seen giiri dund wala ñu ne 40 sana xaraamal na leen ñu dugg fa 40 ñeent fukk sanatan ci at yatiihuna danañu gëlëm fil ardi ci suuf ndax ñoom bi ñëwee ba jub baytul maqdis nga xam ne diggante baytul maqdis ak fi nekk daanaka juróom-ñeenti kilomètre la xamatu ñu ngi def buñ xëyee di dox ba ngoon mu mel ni doxuñ bu guddee ñu dox ba bër set mu mel ni doxuñ ñu réer nag ci nekk fa seen mbubb yi du ràpp seen lekk yi buñ soxlaa lekk yàlla indi leen bàyyi daana nettali foofu dégg naa xissa dégg naa ko ci papaas mu ne ànd ak barakatul musaaba dafa am ndax gaañi li leen teree xalaku lépp mooy Muusa ak Haaroon gi ni seen biir waaye Muusa ak Haaroon tim coono biñ toggoo yépp kàccoor yi ñu ànd rek moo ko waral léegi nag ñu nekk foofu ci téye ba yàlla gëlëmal leen ñeent fukki at falaa taasabul jàq alal qawmi ca nit ñi alfaasiqiina ña di way gënu topp watulu jàngal yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhim ci ñoom naba abnay aadama solus ñaari doomi aadama xissa boobu mi ngi bëgg a nettali xissatu ñaari doomu aadama yi nga xam ne mooy haabil ak qaabil bil xaq ci dëgg nanga leen ko nettali ci dëgg id qaraba bañ jaamu qurbaanan ak jaamu kii joxe xar kii joxe lëf ci am mbay ci lim doon bay fa tuqbila nangooyef min ahadihima ci kenn ci ñoom ñaar te mooy haabil qaabil moom nanguwuñ ko wala mu taqabal te nanguwul min al aaxiri ca keneen ka te mooy qaabil ndax qaabil bi nga xamee ne bëgg naa takk soxna ki nga ko bëggoon a may bëggu ko ki nga aadama daf daan jur ñaari seex bu juree ñaari seex yeneen seex yi juddu ñooy takk ñeneen ñi ci góor ak jigéen haabil nag ki nga ko bëgg a may qaabil ne kooku la bëgg ñi wax mu ne kooku la bëgg jibril ne leen waaw kon da ngeen di génnee sarax mën naa am bu ngeen génnee sarax solution dana am ki nga xam ne yàlla nangu na saraxam kooku mooy ki am dëgg bi ñu génnee sarax nag safara daal di wàcc ndax ñoom seen sarax liy tegtale ne nangu na mooy safara dafay wàcc lekk ko haabil nag génnee gàtt safara si daal di wàcc lekk ko qaabil moom lim génnee kenn lekk ko qaabil daal di mer bi mu meree nëbbu meram ne ko xaala mu daal di wax la aqtulan naka gëñ naa ne dalaa rey yow daal sa bakkan danaa ko jël mu mel ni haabil def ko wax ne ko lu tax mu ne ko ndax sa sarax siñ nangu te nanguñ sama bos haabil daal di koy tontu ne ko loolu bul yaakaar ne yàlla daf ñoo ngën laan te def ci am xaala mu daal di wax innama yataqabbalu naam dana nangu allahu yàlla minal muttaqiina tukkee ci way ragal ñu yàlla ñi ragal yàlla daal waxtu ñu saraxee yàlla dana nangu seen sarax
lay mbasata ndem tàllal nga ilayya jëm ci man yeddaka loxo sa li taqtulanii ngir nga rey ma maa ana déet man bi baasitin may aji tàllal yeddiye loxo sama ilayka jëm ci yow li aqtuluka ngir rey la su fekkee danga maa bëgg a rey man duma la rey bëgguma la rey inni nekk man axaafu danaa ragal allahu yàlla rabbal alamina kay borom bi ndeefi ni ci rey la inni nekk man uridu dana ma namm an tabuwa nga dellu bi ismi ak bàkkaar bi ismi ci bàkkaar sama wa ismika ak bàkkaar sa ñu ne fii nag an laa tabuwa nga fii def bi nee na ko bëgguma nga dellu mukk enu sama bàkkaar enu sa bàkkaar yow fa takuna nga nekk sabab soosu nga nekk min ashaabi naari ci boromi safara enu sama bàkkaar enu sa bàkkaar kooku mooy yow safara rek moo la ñeel te loolu nag bëgguma ko wa dalika loolu jazaau zalimina mooy fayu way tooñ jazaau zalimina mooy fayu way tooñ ñi fa tawaat rafetal gis nga bakkan ni fooree fa tawaat rafetal lawu ñeel ko moom qaabil nafsu bakkanam qatla aqi rey mbokkam mi ndax am nag bi ko Haabil waaree sax mi ñu doon xalaat waaye bakkan bi daal di bañ waaw dafa am bakkan yi ñoo xam ne nafsul amaaratu bi suuy dafa am amaaratu bi suuy daal di ñëw mooy bakkan bi nga xam ne lu bon rek lay dikke rafetal ko ne ko daal kii daal far ko rek fa tawaat daal di rafetal lawu ñeel ko nafsu bakkanam qatla aqi rey mbokkam mi fa qatalahu mu daal di koy rey fa asbaha mu mujj min alxaasirina bokk ci way perte ña ci rey gi mu ko rey ñu ne nag Haabil boobu mooy néew bi njëkk ci kaw suuf ci doomu aadama Qaabil daal di koy yenu xamu dum koy def ne nañ enu na ko ab diir xamu dum koy def fa baata yónni allahu yàlla xuraaban baaxaañ yabxasu dana mu gas fil ardi ci suuf baaxaañ bi nag di xeex ak mbokkam mi ba rey ko daldi gas ci suuf suul ko bi nga xamee ne nag Qaabil gis na ni baaxaañ bi def mu xam ne nii la war a def li yuri yow ngir mu war ko li yuri yow ngir mu wan ko kayfa yu waar yi naka lay suturaalee sawata axi néewi mbokkam mi qaala daldi wax yaa waylata oona ma toskore ajastu ndax lottu naa an akuna ba ma nekkat misla haadal xuraabi mel ni bile baaxoñ nim suturaalee mbokkam mi ma suturaalee ko sama mbokk mi fa waar yi may suturaal sawaata aqi mbedd mbokk sama fa asbaxa mu mujj min annaadimina ci way rëccu ñi ndax enu bi mu ko enu yàgg na te xamul nu mu koy def min ajli zalika ci sabab si loolu le katab naa lañ farataale ala bani israila ci bani israila annahu luy mbir tey mbir man qatala ku rey nafsan bakkan bi xayri nafsin ci lu dul bakkan ku rey bakkan ci lu dul bakkan aw fasaadin ike mu yàq fil ardi ci suuf di dox di ndogaan nit ñi di fëkk seen alal wala muy jël seen bakkan képp koo xam ne def nga loolu fa ka annama daanaka kooku qatala rey na annaasi nit ña jamian boole seen wa man axyaaha ku dundal na bakkan ci bañ koo rey fa ka annama daanaka dundal na fa ka annama axyaa daanaka dundal na annaas nit ña jamian mboole seen képp koo xam ne nag dundal nga bakkan mi ngi mel ni yaa ngi dundal ñépp képp ku rey nag mi ngi mel ni yaa ngi rey ñépp loolu balaaxa la rek ci rey foor gim foor dundal foor gim foor ak rey danger bi ci nekk loolu te yàlla waxee ko ni wala qad jaatum dikkal na leen bani israila rusul naa yonent suñu bil bayinaati ci la ay lay weex ay mujizaat summa inna kasiran topp lu bëri minum ci ñoom baada daalika ci gannaaw loolu la musrifuuna way jéggi lañ doyo fil ardi ci suuf
innama jazaaw naa fay alladina ci ñaaña yuxaaribuuna danañu xeexat allah yàlla wa rasulu ak yonentam ñi nga xam ne ñi ngi xeex ak jullit ñi di xeex ak yàlla ci xeex ak di gàllankoor diineem di xeex ak waliyu yàlla yi waaye saaw nañuy dox fil ardi ci suuf fasaadan di yàq ñu ne aaya boobu wàcc na bi nga xamee ne am na aw nit yu ñëw ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk ko Madina Munawwar ne ko ñun de dañoo bëgg a jàpp ci islaam waaye dañoo feebar yonent bi wax ki nga xam ne mooy amee ibili zakaat yi gëléem yi nga xam ne dañ ko joxe azaka yonent bi ne ko àndal ak ñoom nañuy naan ci meewu gëléem bi ngir dund nañuy naan ci sawi gëléem yi di ci faju lu sawi gëléem yépp la ñuy naan nag waaye loolu ndigal la woo xam ne jóge woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moom bu joxee ndigal rek ndigal tàbbi na biñ wéree amul dara lu ñuy fayee lu may ñu betti waa ji daal di koy saay-saaye jël gëlémee daal di dem biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ne dab leen biñ leen dabee wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbugal na leen mbugal moo xam ne masu ñoo gis mu mbugalee ko doomu aadama yàlla nag mu ne ñooñu nag nga xam ne dañuy dox ci suuf di yàq di àddu kalpe di rey nit ñi ñooñu seen pay mooy lan an yu xattalu mooy bu ñu reyeef leen aw yu salabu wala ñu salab leen aw tuqataa wala dog ay diyem ay loxo seen wa arjuloom ak i tànk seen min xilaafin ci wuuteel aw yun faw wala ñu dàq leen minal ardi ci suuf wala ñu tëj leen yàlla nag wàccee na lii ci xàq ñi nga xam ne danañ taxaw ci yoon yi di gàttanu nit ñi di leen rey di jël seen alal bàyyi nag wax na ci téere bi ne mufassiruuna yi wax nañ ci aaya bi wax ju bëree bëri an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi bàyyi nee na am na mufassirin yoo xam ne in gi ak aw ñoom dañ koo def rek ngir tànn li taxyir waaye nag bàyyi nee na weddi na leen nee na maanaa boobu mënta wér ndax dafa am anam yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci ndax innama jazaau lazina yuxaaribuna allah muxaarabatullahi moom mënta ne waaye da ngay xeex ak ay waliyoom laa tumkin innama muxaarabatu awliyaihi muxaarabatu awliyaihi wa muxaarabatuhu ndax xeex ak waliyu yàlla yi mooy xeex ak yàlla ndax wax na ne yàlla wax na ne man aada li waliyan faqad azantu bil harbi képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak sama waliyu jàkkaarloo nga ak man ku doyadal waliyu itam doyadal nga yàlla kon nag xeex ak yàlla mooy xeex ak waliyu yàlla yi rek kon nag bu yàlla waxee ne an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjulu min xilaafin aw yunfaw min ardi dañ ciy déggee ne atte la boo xam ne bu jógee ci yàlla la waaye am na nu mu tëddee su fekkee dafa sax jógee ci kenn ne rey na bakkan kooku dañ koy rey atteem mooy rey wala ñu salab ko ba pare rey ko su fekkee dafa boole jël alal ba pare rey kooku dañ koy salab rey ko aw tuqataa aydihim wa arjulu min xilaafi su fekkee dafa sax ne reyut nag ida sabata annahu lam yuqtal nafsan walakin axada maalan fa huwa saariqun su fekkee ne nag reyut waaye dafa jël alal kooku sàcc la kon kooku dañuy dagg loxo kooku dañuy daggu loxo ndeyjooram su fekkee ne lim sàcc toll na lu toll ci 2 junne wala lu këpp ni ñu ko àttee ci islaam aw yunfaw min al ardi nag am na lu ci bàyyi wax
ndax nee na su fekkee ne waa ji dañ koo jëlee ci suuf si yóbbu ko ci beneen suuf ndax duñ lor ñooña nit kañ su fekkee ne sàcc la ñu jëlee ko Kawlax yóbbu ko waa Thiès ndax duñu lor waa Thiès loolu nag mooy bàyyi ni mu firee aw yunfaw min al ardi mooy ne nañ ko tëj rek ndax képp kuñ tëj rek interdit nañ la suuf si aw yunfaw min al ardi an yuhbis fi sijni wa nafyu min al ardi kon nag bàyyi ni mu ko firee moo gën a wér ndax boo jëlee ab bandi wala kàccoor jëlee ko fii yóbbu ko fële loolu nga fële te maanaam xuquuq yi ñépp ñoo ci emandoor te al muslim aqul muslim nit ki lim laa yutimu imaan ahadikum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi li nga bëggal sa bopp loolu nga war a bëggal ñeneen ñi kon nag kii nga xam ne day rey di sàcc di reyaate kooku dañ koy tëj mooy aw yunfaw min al ardi daalika loolu ñu tuddoon ci fay ñu tuddoon ñooñu la ñu tuddoon ci fay fay gi ñu tuddoon lahum ñooñu de lahum ñeel na leen xisyun toroxtaane fi dunya ci àdduna wa lahum ñeel na leen fi l axirati ci bés benn ci adaab mbugal azimun bu mag te mooy mbugalam safara illa alladina ndara ñaa ñi nga xam ne taabu tuub nañ ci ñooñ nga xam ne dañ doon noonoo wali yàlla yi di xeex ak ñoom ba pare daan dogaale min qabli njëkk an taqdiru ngay jàppada alayhim ci ñoom njëkk ngay amal kattan ci ñoom nag bu ñëwee tuub ñooñu na nga xam ne faalamu xamal an allah nag yàlla gafurun aji bayi la mu ñeel leen rahimun aji yëram la mu leen képp koo xam ne def nga ñaaw téef njëkk ñi lay atteet nga tuub yàlla baal na la yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran ittaqullaa ragal leen yàlla na ngeen ragal yàlla ragal mbugalam ba topp ko wabtaxu na ngeen sàkku ilay jëm ci moom alwasilata jottilikuwaay na ngeen sàkku ay jottilikuwaay yoo xam ne ñooy jaar seen diggante ak seen borom ndax alquran jàngal nañu ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaauka fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasula wajullah tawaaban rahiman wala yi murshid mënta ñàkk kon nag ñooñu nga xam ne dañuy weddi jottaliku ci nit dañoo xamul ndax daanañ jottaliku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taw bi nga xamee ne jógee nañ fi ñu jottaliku ci abbas inna kunna nastasqika bi nabiyika wal yawma wa inna al yawma nastasqika bi ammi nabiyika abbas def nañ ko yàlla may ñu ndox kon nag li tax ñu wax abbas mooy lim jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag jottaliku ci nit ku baax ci koo xam ne ku yàlla nangul la dara nekku ci ndax alquran mi ñu koy diggal lil wasilata wa jaahidu jihaar leen fi sabilihi ci yoonu yàlla ngir yëkkati diineem laallakum boo yéen tuflixuuna ngeen taxe inna alladina naka ñaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ law anna lahum bu saxoon ñeel leen maa fil ardi suuf ak li ne ci kawam jamian mbir mu ñuy boole wa mislahu lu toll ci moom lu toll noonu maaw ma ànd ak ñoom li yaftadu ngir ñu jotee ko bii ci mbugalam bii li yaftadu ngir ñu jotee ko bii ci mbugalam yowmal qiyaama bii ci moom wa mislahu lu toll ci maaw ànd ak moom li yaftadu ngir jotee ko bii ci moom min aadaabi yowmal qiyaama ci mbugalam yowmal qiyaama maa tuqubila nanga wëf minum ci ñoom walawum ñaan na leen adaabu mbugal alimun bu tat ñi nga xam ne nag weddi nañ yàlla wax na ko feneen ne bu ñu amoon milxul ardi dahaban nangu koo joxe yàlla du ko nangu buñ ko amoon ba pare sax nangu koo joxe yàlla du ko nangu min azaabi yowm alqiyaama ci mbugalam bés penc foofu moom wala yaqbalu minha adlun wala tanfahu shafaatu la yàlla wax wala yunsaru ndax weddi nañ walahum ñaan ne leen adaabu mbugal alimun bu tat yuriduuna danañu mébét an yaxruju bañ génnat min annaari ci safara ndax yuriduuna fii mébét rek lay ne ndax koo xam ne ñu ngi la takk téem la mënaloo sa bopp dara kon doo bëgg da ngay mébét rek an yaxruju ba ñu génnat min annaari ci safara
wa maa hum te déet ñoom bi xaarijina ñuy wey génn minhaa tukkee ci safara wala hum ñeel na leen adaabun mbugal muqiimun muy aji sax mbugal mu sax dana leen ñaar wasaariqu aji sàcci ju góor wasaariqatu aji sàcci su jigéen faqta'u dog leen aydiyahuma loxo seen ñoom seen ñaari loxo waxul na ñaari loxo yi waaye kenn ku ne dañuy dog sa benn loxo boo sàccatee ñu dog beneen jazaam mbir mu muy fay bi maa kasabaa ci lañ sàkkoon nakaalan mbir mu muy mbugal minallaahi bu tukkee ci yàlla wallaahu yàlla azizun aji not la ci mbiram xakimun aji xereñ la ci mbindam fa man taaba ku tuub min baadi zulmihi ci gannaaw tooñ gannaaw bu mu tooñee sàcc ba pare mu tuub wa aslaha mu rafetal jëfam fa inna allaha naka yàlla yatuubu dana mu nangu tuuba alay ci moom inna allaha yàlla xafurun aji jéggalaa koon rahimun aji yërëm la mu leen alam taalam ndax xamula ñu ne ko istifaam li taqrir la an allah nag yàlla lawu ñeel na ko mulku samawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar yuazibu dana mbugal man yashaaw kum na mag mbugalam wa yaxfiru dana jéggal li man yashaaw kum na mag jéggalam yàlla kum neex mu mbugal la kum neex mu jéggal la wallaahu yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf bokk na ci mbugal ku ko neex jéggal ku ko neex yaa rasulu eeyo yonantu laa yuxzinka bu tiit loola alladina ñaa ñi nga xam ne yusaariuuna danañu gaaw fil kufri ci weddi ñooñu nga xam ne ñi ngi njëkkalante ci weddi gi buñ la tiitloo min alladina ci ñaa ñi nga xam ne xaalu wax nañ ngir ñu ne xaalu wax nañ ñu ne min li bay mbiram min mi ngir leeral la aman naa gëm nañ bi afwaayam ci làmmiñ seen walam tu'min te gëmul qulubuhum xol seen te mooy naafiq yi bi afwaayim ñi nga xam ne dañuy wax ci seen gémmiñ loo xam ne yeggu ci seeni xol wa min alladina ak ñaa ñi nga xam ne haadu ay yahud lañ samaauna déggaakoon lañ lil kadibi ñeel ay nar lu leen seen fóode yi wax ci ay nar rek gëm nañ ko samaauna déggaakoon lañ ci yow li qawmi ñeel ñeneen bu ñëwee ci yow tim déglu rek moo leen indi déglu luñ jël rek daal di koy feni yóbbu ko ci ñeneen ñi moo leen tax a jóg aaxari na ñeneen ci yow di tukkee ci yow di lam yaatuuka dikkaluñ la mooy ñooñ xaybar ahlu xaybar yuarifuuna danañu saade alkalima baat ya yi newoon ci tawraat ni ki mel ni aayaatu rajmu yi min baadi mawaadi'i ci gannaaw lenn barab yi yaquluuna danañu wax in uutiitum dem jox nañ leen haada bi la atte bi nga xam ne dañ koo changé te mooy rajmu mooy jildi bi nga xam ne bëgguñ koo dégg su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola leen atteel fa xuzuhu jàpp leen ko waaye lam tuutaw bu leen ko joxul nag fa azuru moytu leen ngeen jàpp ko su fekkee daal lim leen wax yahud moom seen mbir lu leer la kullama jaaw bi ma laa tawansum lépp lu ñëw loo xam ne neex na seen bakkan ñu jël bu naqaree seen bakkan ñu bàyyi wa man yuridu ku namm allahu yàlla fitnatahu réeral ko falan tamlika fekk tut lawu ñeel ko min allahi ci yàlla shay'an dara koo xam ne mën na koo jañal ulaayika ñoo ñele gars yi alladina ñoo ñaa ñi nga xam ne lam yuridi namul allahu yàlla an yutahira mu laabal xulubam xol seen ci wetti lawum ñeel na leen xisyun toroxtaane fi duniyaa ci àdduna walawum ñeel na leen fi l axirati ci bés benn ci adaabun mbugal adimun bu mag samaauna déggaakoon lañ lil kadibi ñeel ay nar ak kaaluuna lekkaakoon lañ li soxti ñeel nger ak lu xaraam fay jaawu ka nem dikkal nañ la ci atte faxkum atteel baynahum diggante seen aw aarid wala nga dëddu anum walis leen buñ ñëwee daal di attewu ci yow bu la neexee atteel bu la neexee bul atte ndax ñoom duñu ay nit dara wayn toole ndem dëddu nga anum walis leen nag bañ leen atteel falan yadduruuka lortul ñu shay'an dara boo leen bañuy atteel ti mënuñ laa lor ci dara way na xakkamte ndem atte nga nag diggante seen faxkum na nga atte baynahum diggante seen bil qisti ci maanu boo demee bay atte nag ci ñoom na nga atte ci ñoom ak maanu inna allah naka yàlla yuxibu dana bëgg almuqsitiina way maanu ña wa kayfa yuxakkimuka naka lañ lay atteloo wa indahum nekk na fa ñoom at tawraatu tawraat fiyaa nekk na fa xukmallahi atteb yàlla bi
li ñuy ut si ci yow xam nañ ko ci tawraat jàng nañ ko lu tax ñu ñëw ci yow su ma tawallaw na topp ñuy dëddu min baadi daalika ci gannaaw lool wa maa ulaayika déet ñoom bil muminina ñi way gëm yahud yi gëmuñ dara inna naka ñun anzalna wàccee nañ ak tawraat fiyaa nekk na ci hudan njub wa nuurun ak leer yaxkumu dana atte biyaa ci moom annabiyuuna yonent yi bani israil yi alladina ñaa yi nga xam ne aslamu jébbalu nañ ñeel seen borom lilladina ñeel la ñaa yi nga xam ne haadu ay yahud lañ wa rabbaaniyuuna ay borom xam-xam lañ wala axbaaru ak fóode ya bi ma stuhfizu ci luñ sàkkoo ci li nga xam ne sàkkoo nañ ko wattu min kitaabillaahi ci téere yàlla bi wa kaanu nekkoon nañ ale yi ci moom shuhadaa di way seede dëgg falaa taxshaw bu ragal annaasa nit ñi yahud yi yàlla nee na ne leen bu leen ragal nit ñi ndax ñoom ku am bu ñëwee di attali ci ñoom ñu attali ko li ko neex ku ñàkk nag bu ñëwee ñu attali téere bi wax shaw ni ne ngeen ma ragal ci bañ a nëbbu li nga xam ne moom laa bind wala tashtaru bu leen changé bi aayaat yi ci kémtaan sama nan njëg xalilan bu néew bu leen jël àdduna di ko jëndee àllaaxira di jël sama aay di ko jëndee fen yooyu nga xam ne yéen a ngi koy fen di nëbb li nga xam ne mooy melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak atte yi nga xam ne leeral naa ko ci tawraat wa man lam yaxkum ku attewul bi ma anzala ci la wàcceef na ko allahu yàlla fa ulaayika ñooñu ne gaay hum ñoom alkaafiruuna ñooma di way weddi képp koo xam ne bàyyi nga atte bi yàlla santaane attewoo sa bànneex bakkan kooku yaa weddi wa katabnaa farataal nañu alim ci ñoom fiyaa ci tawraat ann nafsa naka bakkan def na rey ko bi nafsi ci rey bakkan bu reyee bakkan dañ koy rey wala ayna bët def na luqi ko bil ayni ci luqi bët ku luqi bëtab jàmbur dañu luqi sa bët wal anfa bakkan def na njoof ko bil anfi ci njoofa bakkan képp koo xam ne njoof nga bakkani jàmbur dañ njoof sa bakkan wala usuna bakkan dañ ko dagg bil usuni ci dagga bakkan képp koo xam ne dagg nga bakkani jàmbur yow tamit danañ dagg sa bakkan wa sinna bañ bañ yi danañ ko damm bi sinni ci dama bëñ képp ku damm bañi jàmbur ñu damm sa bëñ wal juruuxa jam-jam ya nag xisaasun ak fayu la képp koo xam ne tim jam nga nit dañuy xool jam-jam ba nu mu toll ñaata la ñu jam la jam-jam yooyu fa man tasaddaqa ku saraxe bii ci xisaas gi képp koo xam ne def nañ la loolu nag nga jéggale foofu moom kafaaratun jéggale la wu ñaal ko ku jéggale rek jéggale googu ñaal na la yool ba danga ko am wa man lam yaxkum ku attewut bi ma ca la nga xam ne anzala wàccee na ko allahu yàlla ci fayu ak lu dul loolu fa ulaayika ñoo ne le gaay hum ñoom alzaalimuuna ñoom di way tooñ wa qafaynaa toppal nañ ala athaarihim ci gannaaw yonent yi bi isa ibnu maryama kay doon maryama musaddiqan bi mu aji dëggal li maa bayna yadayhi nekk la ne ànd ak la nekk ci sa kanam min at-tawraat ci tawraat waate jox nañ ko al injil fii nekk na ci hudan njub moo nuurun ak leer boo xam ne mi ngi leeral atte yi wa musaddiqan mbir mu muy aji dëggal ak mbir mu muy aji dëggal li maa bayna yadayhi ñeel li nekk ci kanam sa min at-tawraat ci tawraat ak li nga xam ne mi ngi ci tawraat ci ay atte yépp mi ngi koy leeral wa hudan tamit njub wa maw'izatan tamit waare lil muttaqiina ñeel way ragal ñaala wal yaxkumuuna atte ahlul injiil ñooñ injiil te mooy nasaraan yi bi maa ca la nga xam ne anzala wàcceef na ko allahu yàlla fii ci ay atte ak ay axkaam yu leer nañ wa man lam yaxkum ko atteewut bi maa anzala ca la wàccee na ko allahu yàlla fa ulaayika ñooñu le gaayum ñoom alfaasiquuna ñoom di way gën topp wa anzalnaa wàccee nañ ilayka ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkitaaba alquran bilxaqi mbir mu muy aji làmboo dëgg yàlla wàccee na ci yow alquran joo xam ne làmboo na dëgg musaddiqan mbir mu muy aji dëggal li maa bayna yaday ñeel la nekk ca kanam sa minal kitaabi ci ay téere wa muhayminan muy aji seede ala yi ci ñoom faxkum atteel baynahum diggante alul kitaab bu ñëwee ci yow di attee bi maa anzala ca la wàcceef na ko allahu yàlla ci yow na nga ko attee ci ñoom wala tattabi bul topp nag awaawum ay bànneex seen amma jaaka walis la dikkal na la min al xaq ci dëgg li kullin képp jaal naa def nañ minkum ci yéen xeet yépp yàlla defal na leen shiraatan luwa
defal na leen sharia wa minhaajan ak yoon wu leer nañ boo xam ne ci ngeen war a jaar walaw shaa allahu bu sooboon buur la jaalakum def leen ummatan benn xeet waahidatan ba ji benn defal leen benn sharia waaye demeewul noonu walakin li fi nekk ute na leen kenn ku ne xeet wu nekk mu defal ko sharia am li yabluwakum ngir mu examen leen fii ma aataakum ca la mu jox leen ci sharia yu ute seet kan mooy topp ak kan mooy bañ a topp fastabiqu njëkkante leen alxayraat yi marjiukum delluwaay bi ilallahi jëm ne ci yàlla jamian mbir muy aji boole fa yunabbiukum dana mu solo leen bi ma kuntum ca la ngeen nekkoon fii ci loolu taxtalifuna di ko wute wa an ixkum ta nga atte baynahum diggante seen bi ma anzala ci la wàccef ne ko allahu yàlla wala tattabi bul topp ahwaahum ay bànneex seen waxzarhum moytul an yaftinuuka ñu réeral la am baadi ma walis lenn li nga xam ne anzala wàccef ne ko allahu yàlla ilayka ci yow fa in tawalaw nem dëddu nañ nag sa atte bii ñu bëgg leneen lu dul moom faalam xamal annama yuridu naka bëgg na allahu yàlla an yusiibahum mu jot leen ci mbugal ci àdduna bi baadi dunubim ci lenn bàkkaar seen wa inna kathiran naka aji bëri nag min annaasi ci nit ñi la faasiquuna way gën topp lañ gis nga kon bëri amul njëriñ ndax yàlla wax na ne ñu bëri ci nit ñi dañoo gën topp kon nag bëri li amul njëriñ ayabtaxuuna ndax danañ sàkku xukmal jaahiliyati atteb jaahiliya ndax ñoom ba léegi rek dañoo bëgg a des ci jaahiliya di attee ni jaahiliya dana attee li qawmin ñeel aw nit yuqinuuna ñoom danañu ayabtaxuuna ndax dañuy sàkku ayabtaxuuna ndax dañuy sàkku xukmal jaahiliyati atteb jaahiliya wa man ana kandikaaka ahsanu di gën a rafet min allahi ci yàlla xukman ci atte léegi atteb jaahiliya ak atte yàlla bi ban moo gën a rafet atte yàlla bi mu gën a rafet wa man ana kandikaaka ahsanu di gën a rafet min allahi ci yàlla xukman ci atte li qawmin ñeel aw nit yuqinuna ñoom danañu óolu ne li yàlla wax mooy dëgg te atte moo gën a wér kon nag nañ ci jàpp nañ ci ngëpp allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima xuliqa walqaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratik mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim lu ci dajeeg sawaab yàlla nañu ko yàlla fulal lépp lu ci dajeeg njumte yàlla nañu ko yàlla jéggal te labal ko ci géej gi jéggileem nga ki leen doon defal seen tafsir mooy seen xarit seen soppe Mouhamed Omar Niass fii ci markaz nasir alxaq bilxaq li tafsir alquran alkarim wa dirasat alislamia وإلى لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي